Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki Baay Faal yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci kàddu suñu sang bii toog muy Serigne Cheikh Fall ñu gën koo miin ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mu Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mu toog ci jotaay bii toogal fi kilifaam sëriñam magam léppam muy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak mbooleem njabootu sunu maam Cheikh Ibra Fall gépp te jotaayam bii di jotaay boo xam ni ak cant gu yaatoo yaatu la ci nun ñëpp mu jox ñu ndigal ngir ñu jottalil ko ay kàddu yoo xam ni da koy jëmale ci mbooloo mi nga xam ni ñoo ronu tànt bii waaye mu gën a rawati nag ci ñi nga xam ni ñoo xereña lii ba jëmmal ko ba mu mel nii mu mel lépp di njariñ war nañoo sant nag sunu borom bu baax ndax wax nañ ni ku baax ki Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu nee na damaa mas a laaj sama borom ne ko mbooloo mii ma topp di ma liggéeyal di wuyoo sama sant di ma jox addiya dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg yow yàlla sama borom ma sant leen ko ñu di leen ko ñu koy def waaye nee na sama borom dañuy tekk ba bu doon kuy fàtte ma ni da koo fàtte nee na ma baamtuwaat ko ne sama borom neeti tekk ba bu doon kuy fàtte ma ne da koo fàtte nee na ba ma ko ñetteelee nag mu ne ma li ma gën a bëgg yow Cheikhul Khadim mooy ñu di la waxtaane fu ñu lay waxtaane ña koy def ma tiim leen ak waamewu ngëneel di ko taw ci seen kaw te li fekk bàyyiwuñ du ma sébét ku ne xam ne nag waxtaane maam Cheikh Ibra Fall mooy dëggi waxtaane Serigne Touba du ñu ñaar kenn képp lañ man naa cee joxe misaal moo xam ni defe naa ci Baye Moustapha mii laa ko dégge woon moo ma ko nettali ne ma dafa mas a ànd ak Serigne Modou Aminta Fall ñu ñëw ci soxna Fatja moom Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba nee na la nga ma waxoon lenn la da nga ne ma bu ko wax feneen la jëm waaye lii defe naa gàntaloo ma woon ci ma di ko nettali nee na soxna Fatja moom Serigne Touba wax sëñ Modou Aminta ne ko ku jàpp ne Cheikhul Khadim ak sunu baay Cheikh Ibra Fall ñaar lañu xamoo dara daal di cay joxe nag misaal mu leer nañ wax ni sunu Serigne Touba radiyallahu taala anhu dafa liggéeyal boromam ne ba egg ci moom mu fay ko pay goo xam ni sakkan nga ak yaatu ga ak gànjaru ga foo ko takk weesu na waaye nee na fam ko doon fayee Serigne Touba dafa gis geneen fay gu fa wékke goo xam ne li lii di riche googa ëpp na ko fukki yoon mu xeemeem loola lool te yéenewu ko ku boppam mu ne ko waa lee nag mu ne ko lee day ku la liggéeyal yow Cheikhul Khadim ba nga gërëm ko moom laa koy jox nee na nag yéenewu ko kenn mu ne sëq ci jëmmam lam dindee ci moom ba mu ne ko tegg loola mooy maam Cheikh Rafal mu liggéey ba jot ca loola mu jël ko delloo ko fi mu ko jële woon kon du ñu ñaar kenn lañ Serigne Saliou it mas nañoo dégg muy jubbanti kilifa gu mag la woon ci réew mii amoon ay njuumte ci digganteem ak maam Cheikh Ibra Fall waaye boo ko sëriñ bi jubbanti dani ko xam naa daal sama baay Cheikh Ibra daal bu ku ci bëgg boo ci bëggee noppalu soo déggatee ñu tudd ko jàppal ni ku baax ki la ñuy wax du ñu ñaar kenn lañ waaw fii ñu toog ci pénc mi wax nañ ni ku baax ki Serigne Touba jubluwumaa waxtaan sax waaye dafa am lu ñuy leeral rek ngir sëñ bee wax na fi ne maanaam maam Cheikh Ibra Fall siiw na lool waaye nag ni ñu ko war a xamee des na loolu moom ba addunay tukki sax mooy am ndax maam Cheikh Ibra moom mooy Serigne Touba te it seenum lef moom da ngay daw ba xëx daanu rek fa nga ca mën a yem rek nga cay yem loolu nag téewut jamono bu nekk
dañoo war a di sonne nan la ñuy def ba gën cee amu xereñ waaye wax nañ ni fii nii sëñ bi nekk na fii ci njaareem ci weeru koor yónni jëmm ci maam Cheikh ne mu ñëw mu téye ko ñetti fan bi mu ko yeewee mu dellu mu àgg la mu ko yónni woon mu jot ko ku baax ki mu ne ko noo def ak Ibra Fall nee na mu ne ko moom de li nga ma doon dox loolu lépp sot na mu ne ko dama ne noo def ak Ibra Fall mu ne ko ah fan yi ma fa ne de ci weeru koor yi su ma xëyee dina ma jox ndékki bu bëccëgee mu jox ma añ nee na bu guddee mu jox ma reer loolu sëñ Fallum sëñ Chouaïb bi moo ko doon nettali nee na ku baax ki ne ko nga def nan mu ne ko ah ndékki la ak añ ba de daawuma ci jëfandikoo lenn ndax koor gi waaye nag reer ba daanaa ko jëfandikoo mu ne ko dellu fa soo demee nga toogaat fa lu toll noonu te lu mu la jox na nga ko jëfandikoo ndax kooku de diisu delloo lu bàyyi ko ci moom loolu nag sëñ Fallou ne dama ko doon nettali sëñ Saliou Mbacke mu ne ko man de sant naa sama borom lool ndax sama baay Cheikh Ibra day mas na maa dem ci moom bëccëgub koor waaye yàlla dimbali na ma ba lam ma joxoon fa saase dama koo jëfandikoo ne ko te su ma ko defutoon su ma déggee lii dinaa jaaxle lool ndax du ma xam loola kon nan laa koy dabaatale kon loolu lépp li ma ci bëgg a leeral rek mooy li ne ci dundu maam Cheikh Ibra Fall moom yaatub njariñ li foo ko takk weesu na ko loolu sëñ bi di wax daal ci Masaalik naan wax ma lisi dunya bi ma takkoonu tamkusu fiha ayyuhal fatinu loolu moom la ñu war a toppee suñu maam Cheikh Ibra Fall dem ci moom ba jeex takk yéen ñi nga xam nag yéen a doon amal bis bii na ngeen xam ne bis bi moom jam ngeen ci njub ndax taxawal lu mel nii ak ci anam bii ngeen ko defee ak modèle yi ngeen wone sëñ Babacar ma nga ne boo ne ko jàkk waxumal dara waaye taalibi gi ngay gis ci moom mu wóor la ni élément Cheikh Ibra Fall biir mi ngi nii sëñ Sidi Gise Diop mi ngi nii ñoom ñëpp di maanaam produit yoo xam ni maam Cheikh Ibra Fall moo leen produire kon fi ne dafa jot nag yu mel nii di am ndax murit yi ñi sant Fall bokk ci deret ji ñoom kenn nattabliwul ni ñooy Cheikh Ibra Fall waaye nag dafa am liggéey bu maam Cheikh Ibra Fall liggéey ci jëmm yu mel nii yoo xam ne dafa jot sëkk nag ñu di ko exposé nit ñi gis ko man cee jariñu dolli koo ci te ñaara ngi nii boo leen gisee li ñuy pesé waaye boo leen gisee seen tekk ji ak dégg ji da ngay xam ni liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall day feeñ ci ñoom kon njëkku sëñ bi di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a amaloon bis bi mi ngi seede kàddu yu mbég ci ñi ngeen tuddee bis bi rawatina nag kilifaam yu mag yooyu ñu ne dañ leen ci delloo njukkal tudd fi sëñ Cheikh jëmb Seexuna Cheikh Salif Mbacke mi nga xam ni njaareem gii fi la léppe te moom it am na yoo xam dafa biiru lool waaye wax nañ ni bi nga xamee ni Serigne Touba wax na ni day jël soxna waaye boromam da koo xamal ne ko ki ngay jël juróom-ñaari maamam ci ndeyam ak ci wàllu baayam yëpp hafisul Qur'an la ñuy doon te mosuñoo dunde am lënt bi mu yabalee maam Cerno Ibra Faati fu ne wër na ko fa ku mu dem ci ñuñ ko tegtal ci man alxuraan ak sàmm bu ñëwee ku baax ke da koy wax ne ko du foofu ba bi mu demee ci kër sëñ Modou Asta ci Mbakol ba mu ñëwee nee na ku baax ke dañu ko foofa la muy wayjuru sëñ soxna Fat Jaxate bi mu ñëwee nee na sëñ Modou Asta ne ko ñett a ngi fi soxna Faatoom fi soxna Marema mi wayjur sëñ Abdoulaat mi ngi fi ak ku ñuy wax soxna Aïssa ne ko nag waaye soxna Fat Jaxate moo ci mag fi mu ne soxna Fat Jaxate moo mag way juru sëñ Abdou Lahat waaye ñim njëkk a am ak sëriñ bi dañoo dem moo fi njëkkit ci sëriñ bi ne ko waaye soxna Faatu de man na liggéeyu kër ne na liggéeyu kër booba lañ ci jublu mooy du togg ak yàq waaye da ngay bay ab tool ci sa ginnaaw kër ba récolté ko ba denc rëndaay yi man koo jëlaat def ko ci cin ne ko te alxuraan tamit mat na bi sëriñ bi ne ko demal ñu waajal ko te andi ko keroog bi mu ñëwee wax nañ ni ku baax kuñ ko mës a indil muy soxna day jël ab kaas def ci ndox ñaan tifli ci jox la soo ko naanee lu mu fekkoon ci yow ci loo daan wax nga daan ko def ci du noonu ndox moom moo koy raxas te dootoo ko mën ci say cër waaye nee na keroog bi mu ne cas kaas bi da koo tegaat daan ne kii day indiwu fi lu ñuy dindi sëñ Modou Asta moom di waajuram nag ak sàmm moom àggoon na ci buy tukki day jël mbuusu ngegenaay def ci sungufam fu mu dem ca loola lay joxe ñu toggal ko ko ndax buggut a lekk ci këru jàmbur lu mu xamul lu mu nee na am na bis am lu ca des lu néew mu jox ko fu mu daloon ci jenn soxna di ko toggaloo ab ruy nee na bi mu ko toggee mu xaw a ndox loyax mu tibb sungufu su boppam dolli ko ci ngir mu dëgër ne keroog bi mu ko jëfandikoo day waccu rek ne ko ndax dangaa maa jox lu bokkut ak li ma la joxoon
lam cof def ko ci néew ga mu néew tax moom bàyyiwu ci xel waaye bi mu ci insisté nee na la ne ko ah cof naa ci sama sunguf de dëgërale ko ndax dafa woyofoon mu ne ko moo ma yóbbee sama wàccu ma métti mi ndax sama biir bi xamut lu ma moomul waaw bi mu ñëwee nag am na ak sëriñ bi sëñ Abdul Baaxi sëñ Abdul Xuddoos soxna Taayira waaye ku ci ñëw day dem waaye li tax nga xam ne maam Cheikh Fall kenn du moom ak li aju ci moom wax nañ ni soxna Fat Jaxate moomu ci maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor la ko sëriñ bi yabal fii ci njaarim ndax lii ni nga ko waxee kër maam Cheikh gii fii kër maam Saliou lii lépp moom la woon fii moo fi nekkoon bi peste bi amee ba ni mu jëlee kër gii jox ko addiya maam Cheikh Ibra féetewaat fii jëm ci tali bi nee na ba mu ñëwee gannaaw ba mu fa bàyyikoo ci maam Saliou wax nañ ni ci la ko baax ki Cheikh Saliou Mbacké feeñ kon li ñu am nañ ko xam te jàpp ko dëgg yoon wi mooy Cheikh Ibra Fall buñ ci toppee di wax dañuy mel ni ku ñu waxtaan loo te kàdduy sëriñ bi la ñuy jottali rek ndax dégg naa sëñ Cheikh Mbay Yaaram mu ñëw ci Daaru Xafoor toog ak Baye Ndam keroog da doon jaale si sax sama wayjur wu jigéen sëñ bi ñëw fii ci njaareem defe ni mi ngi ci kër gi ñu ne ko ma nga Daaru Xafoor bi mu ñëwee fi ñu bokk toog ak sama rakk ji Abdou Sakkoor li tax nga xam ne Cheikh Ibra Fall mooy lépp nee na keroog wax na fa ba ni sama nijaay Cheikh Modou Fatma daf maa wax ni ma bi Serigne Saliou Fall noppaloo ñu koy yóbbu jaar ci sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na damaa ñëw ci sëñ Daam ne ko dafa am lu ñu suñu bàyyi Cheikh Ibra Fall waxoon ma bëgg la koo laaj ma bëggoon bu ma ci amee ndigal bu ñu dencee bàyyi Saliou ba noppi ma jaar fi ma wàññi ko mu ne ko am nga ci ndigal nee na keroog bi mu ñëwee bi ma ko laajee ne ko mu ne ma lan la ma ne ko suñu bàyyi Cheikh Ibra dañu woon ku la laaj lan mooy Mahdi yu nga wax ko mu ne ko ndax seen bàyyi Cheikh Ibra Fall wax na leen digganteem ak Serigne Touba mooy kan daan ne ko lii nga may laaj duma la ko wax waaye leelaa lay wax ko ne ko bi mu ñëwee ci sëriñ bi ku fi dëkkut daawoo ko teg bët ndax guddi lay bëccëg balaa bët a set li ñu war a liggéey ci kër gi dana ko def bu ban jant yi fenk mu génn ne ci àll ba di liggéey balaa dellu si ci kër gi ku dëkkutoon ci kër gi di gan dana fekk nga ñibbi muy root ak a buub ak a bale nee na bi nga xamee ni maanaam benn bu ko masaan def liggéeyu guddi googu bu sëriñ bi yeete jàng yor ab dokk di fëgg bunt yi naa jug leen jàngi nee na danaan ko bàyyil ñii te won leen yoon wi gën a gaaw wi jëm ci yàlla su ko defee ñu naan dégg leen dofam bi nee na ba benn bis mu wax ko sëriñ bi ku baax nee na mu riir wuti ko nee na bi ñu dajee satal ak ndox gi sëriñ bi yoroon da koo teg ñu róofaloo moom Cheikhul Khadim ak maam Cheikh la nee na ne suut ku baax ki sëgg jël satala gi sotti ndox ci seen diggante maam Cheikh dellu ci ab liggéeyam ku baax ki dellu ca lam nekkoon bi mu xëyee nag nee na ci la def wooteem boobu wax ne ku fi njàngum kese indi woon man ngaa ñëw dellu te xam ne leneen a fi ne nee na nag bi mbooloo mi naree tasaaroo dem ci lañ ne moom kat moo am lu ñu waxoon bu ñu demee nii danañu yey moo nañu woon jàng alquranul karim muy téere bi yàlla bii ba wattu ko man koo bind an sahril xay bi lu mel ni moom amut moo nañu woon it lekk ñaqu jàmbur ci asgor ci lu teey ba kanam dee su ko def te gis nañ ni Ibra Fall ñii ko topp kuy gore ci miim réew moo la gën di gor te mi ngi liggéey di ko jox lan moo taxit lam nañu woon jàng alxuraan bu xëyee tey nañu am na lu gën lu fi ne kon bala ñoo dem nañu wax lu mu nee na sëñ Daam ne ko man nag ma am tawféexi ñu yónni ma ci ku baax ki ne ma demal nga yóbbul ñu yónnee laaj boobu nee na bi ma ñëwee ku baax ki ne ma loolu de li koy maye mooy jébbul nee na ma ne ko nuñ koy defee mu ne ko da ngay dem laaji ko Cheikh Ibra Fall nee na ma dem ba ca àll ba fa muy liggéey ma ñëw wax ko nee na ngir booba bëgguma ko yóbbu xibaar boobu kenn di ma njëkk a jébbalu ci ci ginnaaw Cheikh Ibra nee na bi ma ñëwee wax ko maamam moom mii ne ko loolu day boo ko defee danaa la gën a fonk da nga gën di samp xarit nee na ci la ñu ànde mu ne ko bu ñu demee loo gis ma def ko defal nee na bi maam Cheikh jubee ku baax ke damm ay bëti woo mu raam buti ko sëñ Daam Abdourahmane Lo def noonu nee na ba mu ñëw jox ko mu wan ko ni muy joxee boppam mu soog a dem nettali xibaar boobu ña ca toppaat dégg nga ñu naan maam Cheikh Fall fekk fa fanweeri góor ak juróom-ñeent mu ñeen fukkeel leen déedéet ña fa nekkoon ëpp lañ loolu ñii di jàng alxuraan ñii fiq ñii tasawuf ñii leneen waaye nag bi xibaar bi amee ndax daaray Maam Mor Anta Sali la woon sëriñ bi wuutu ko ci
la fa newoon ëpp na loolu waaye bi maam Cheikh wanee loolu ba sëñ Daam Abdourahmane Lo def ko ni mu ko jàngale nee na ci la nag mbooloo mi tas ña dem ña fa des te nangoo ànd ci loolu ñooy fanweer ak juróom-ñeent waaye maami sëriñ bii toog lim fi indi mooy numéro 1 bi ko fi def ku jariñu ci sëriñ Touba maam Cheikh Rafal borom penc mii la waaw loolu moom nanu ko maase xam ñun ñëpp kon fii ñu suñu borom defal tawféex ñu ne ci muy suñu bunt bii luñ ko jàpp rek doy lépp a ngi ci biir nag sëñ bi nag nee na lii ñu tant bii tàntal ko maamam ju tedd jooju mbooloo mii ko def te sëñ bii nga xam ni sëñ Fallou kat mii ne ci kanam sëriñ bi nee na sant na leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amutub yamukaay te pëstéefub sëñ Fallou mii bokk na ci li sabab sëriñ bi ronu tànt bii bopp ba léegi te mel na ni dafa ànd akom soj waaye nag digganteem ak moom lu jiitu bis bii dafa rafet lool xam sëñ bi jàpp ko te di ba bis bii ñëw na ca moom Mbàkke indi fa xéewal yoo xam ne nee na mën naa defar sax bis bii moo tax sëñ Taala mii nee na bi ko sëñ bi kenn ku ko conseillé ci bis ba wala nañ ca dem amut nee na bi mu jugee dane ma ndax da ngay dem rek nga xam ne moom pare na pour day ñëwal boppam ci bis yebalu ci kenn boppam moo ko ci doy kon loolu nañu xam ne ab cër bu rëy rëy te wax inda zikri salihina tanzilu rahma fu ñuy fàttali ko gaa yu baax yi yërmande yàlla dafay rot waaw kon daal sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu santee kilifaam gu mag gii te di ko ñaanal muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda li Baye Moustapha Seck mi wax ku ne xam na ni kon war nañoo bàyyiwaat xel jigéen ñi ci ni ñuy nekkee ci biir kër kilifa yi ak góorgóorlu ndax di la tudd di tudd maam Cheikh Fall doy na sëkk ab cër waaye nag wayjur yi dégg nga li mu wax ne bu suñu maam soxna Mbenda masaan aye war a togg njëlul kër gi lu toll ne li ñu ko jox dana ko ci dolli am na nu ko bàyyi ma soo waxee xaw ma ba ñuy waaw dañuy kàndang ni soxna Fall Jabeel yaay ndey ñëpp ndax danga muñ te yaa soxna Fall Jabeel ak ça kon loolu day mel ni yu mel nii du caagantinu dañuy dégg li fiy jaar rek bàyyi ko mu jàll waaye ku bëgg dara kon da ngay def dara nañ ci bàyyee xel ni kon ndekete am na léeg-léeg looy gis ci jëmm waaye ab liggéey la boo xam ni maanaam démb lañ ko liggéeyoon waaw ku ne xam na ne maam Seynabou Ndiaye ñaar ñii mu fi ba ko Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni budul ko nag moom adduna day yàqu ndax ku baax ki dana fi jaar ba jàll te duñ mën a jariñu ci moom waaye nag bu ñu la waxee maam Seynabou Ndiaye ni mu meloon ak ni mu nekke woon di nga xam ne lii nga xool ku mel ne soxna Jaariyatullah loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye sëriñ bi daal nee na sant na bu baax te mi ngi ñaan mboolem koo xam ne ronu nga baas bii nga xam ne dañ koo tàntal maamam ci ndigalu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak ku fi bëggoon a ñëw ronu ko yàlla na suñu borom faj say aajo ci zahir ak ci baatin di ñaanal nag murid yii nga xam ne ñaari élément yi nga xam ne élément yi maam Cheikh Ibrahima Fall la muy sëñ Sidi mii ak sëñ Babacar lii nga xam ne moo ne ci ñoom te Cheikh Ibrahima Fall muy coobareem yàlla na ko gën a soob mu gën koo dëggal ci seen jëmm di siyaar nag njabootam gi itam bu baax a baax sëñ Cheikh a ngi nii waa ga sëñ Amdi Xadi ñëpp a ngi fi rek ñi ngi sant nee na daal mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp amin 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 nan raay Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot